dalal ben mu ne un dalal bi mu ne un dalal li un mu ne mu ma dox dalal tank mu ne la dama amé jabe ay gaga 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 té mu melni ni ité yegu ñu né lolu xew na ci jangol bu ñu togué rek wax sama la ci dit Omar Sam dama ko rek kéro dama la sétane ci bénn débat bi nga waxé li ñi tudé bourse familiale la xawma ba wone né bis becc bu nekk juroom fukki dem ak nangam mom lañu jox famille bi ne dem manja bi yalwaan ci mbédd mi kala bi sax sëriñu téyé la koy sax ci suñu bi famille bi lam juroom fukki dem nga ne nit ñi dina ci prison bi amna 600 et quelques francs par jour nga fa juroom fukki dem ak nangam jox ko famille tene famille bi am ren bu déré du am amane est ce que lolou waxuma la yobtu non waye torxal asan la ko tak len lolou rew len ko fay rew gën du ko fay ci wax ni ni len ñatt jom muy talal lox ni ci tek moy avancer rew amu ci rew yi avancer ben mbolem rew yi développer la gadja so fa fu ñuy talal lox ni di ci tek jangal nit ñi pexel amale seen bop mo gën di len jox ay bourse fan lañu jëm Idrissa nak bo gisé ñu am ci mom yaakaar ku ne xam na ne do na ko président fa insha Allah ko ande 4 milliards subhanahu wa ta'ala da na ko do tajula amin way bu ñu ko ci bakkan bu ñu ko ci bakkan waxé wuñu bakkan waxé wuñu batin waye yalla subhanahu wa ta'ala mo wax ni bepp jaam bu ma nam ci yow namé da na la tek ay nat ci saw doxine ba ñu yakamte dañu fonné lu doon yékk mo do la ay ci dama yaa ci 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 bi mu la ci ci waal façon jabu ni ci bu jabu ni ci lay ko kasu bu ne tedd na ci lay lay mu am santé 11 mois 12 mois waye ñu dina ex ci pouvoir deug la kon nak bokk ci les gens xana bu leen santé ci mobilisation gëreum digeen ni gëreum xalal yi waye gëreum itam responsable département de Ziguinchor di leen ñaanal yalla yalla taxaw len ngeen gëna déggo nek ben té xamné té amna ko fi sa xam asma bakkar sentu asma gërul bo xanté gis nga yalla subhanahu wa ta'ala dess ñu gam ni moko yobbe gën xëccu parti politique yé xëccu yé may di tok duma ca top ak dañ ko di ki té yoy yépp jëfandi ko xol la